bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala maulana rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa khulafaihi dhawil fadli wal jahi wa radiyallahu an qutbil akbar wal qudwatil ashhar Cheikh Seydi Ahmad Tijani wa alihi wa khulafaihi al a'lam wa an kafati ahlillahi al arifin bihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa mbokki jullit yi ni déglu fa tabarakallahu gannaaw ba ñu tàmbalee suñuy wax ci turu yàlla noo ngi delluwaat di sant borom bi subhanahu wa taala di julli ci sangi sanga yi te mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu di kañ sëriñu sëriñ si muy Cheikh Seydi Ahmad Tijani Chérif radiyallahu taala anhu. Gannaaw loolu mbokki jullit yi ci réew mi ak ñi ci bitim réew nu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Fa tabarakallahu di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu xalifa général di Serigne Babacar Sy Mansour nu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Fa tabarakallahu di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala dolli ko wér dolli guddal aw fanam mu yàggonoo jiite. Fa tabarakallahu yàlla sàmm ko aar ko làqal ju ko fu yàq eggul musal ko ci saytaane nit musal ko ci saytaane jinne musal ko ci pexe noon bu nëbbu ak noon bu feeñ musal ci njabootam musal ci sunu njaboot musal ci njabootu mboolem jullit ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu semb yi mu yenu muy sembu mag ñi yal na ko yàlla taawul ba mu oyof toy bàyyi ko ak xelam ba mu àggalee ko ak sagoom ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu mu mel ni ñu ngi jël mboolem sunu nuyoo ci mboolem sunu kilifay diine. Fa tabarakallahu ak mboolem sunu kilifay aada di ko teg ci loxo mu jotaleel ñu ko. Di nuyu sunu sëriñ di sunu buntu ci kër Seydi Hadji Malick di Cheikh Seydi Ahmad Tijani ibnu Cheikh Seydi Mouhamadini Mansour radiyallahu taala anhu. Nu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax di yeesal suñu pas-pas di yeesal suñu kóllëre ak suñu taalibe waaye tamit di jël suñu nuyoo fa tabarakallahu ak suñu ziyaara ci mboolem ku mu bokkal maam Demba Bunna di ko teg ci loxoom mu jotaleel ñu ko. Mbokk yi ni déglu ñëwaat nañ di àndaat ak yéen ci seen jataayu daara ji fa tabarakallahu muy nabi bi ñuy nabi ci téere sëriñ bu mag ba di Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu ci téereem bu mag ba di xilaasu zahab fi sirati ghayril arab. Fa tabarakallahu ñu ànd ceeg yéen di ci jéem a nabi luñ ci xamee mu néew mu bari yàlla na ko yàlla barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu mu mel ni sunu bind bi weesu ñu ngi jóge woon ci fukki kiiraaya ak ñaar. Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu digoon ñu ko nenu dina ñu ko limal dina ñu ko noseel ci gën gaa rafetu nosin nam ko lime woon noonu la ko defe ñu nit ñu jàngal leen ko ci ni nga xam ne noonu lañ ko jànge ca mag ña. Fa tabarakallahu mu mel ni Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu li mu wax ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mag ñi di leen ko wax boroom xam-xam yi di leen ko wax ne leen amul kenn koo xam ne mës na koo wax Seyduna Muhammad. Loolu rek day gën a leer day gën a fa tabarakallahu tegtalu ndax téere bii nga xam ne moo di xilaasu zahab képp koo xam ne bëggoo woon Seyduna Muhammad wala bëggoon nga ko waaye sa cofeel des na ci moom téere bi boo ko jàngee wala sax nga di ko déglu rek
fa tabarakallahu faaw nga am cofeel gu mat ci sayduna muhammad boo ko bëggul woon faaw nga bëgg yonent bi kon yàlla na nu yàlla fayal Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Seydi Hadji Malick kenn la moo tax la Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour sama sëriñ ba daan wax ni nangu na tëkkale waaye nanguwul dendale. Seydi Hadji Malick man nga toog fële di ko tëkkaleeg diw ak diw waaye boo jëlee diw moomu la mu bind ci xam-xam fa tabarakallahu nga dendale ko ak xam-xamu Seydi Hadji Malick sa xel day teey sa xel day teey waaye boo leen dendalee ci wàllu jikko xeeb sa sëriñ boo leen dendalee ci wàllu taar xeeb sa sëriñ boo leen dendalee ci wàllu set wala sell nga xeeb sa sëriñ. Seydi Hadji Malick daal mu ngi noonu ayatun min ayatillahi kéemaan la ci kéemaanu yàlla yi. yàlla dafa am jaamam yoo xam ni moo leen di ngëbal boppam defaral leen boppam naddil leen ba ñu doyal fa tabarakallahu zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. te loolu yàlla defal na ko Seex al Hadji Malick moo tax may faral di wax ni bokk na ci xusuusiyaat yi yàlla defal Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Seydi Hadji Malick xam na xàmmee na jàng na jëfe na yaru na yare na sell na sellal na rafet na rafetal na. xusuusiyaat yooyu xawma kan waaye yii moom yàlla defal na ko Seydi Hadji Malick. nit ki mën nga xam te doo xàmmee Seydi Hadji Malick boole xam ak xàmmee. nit ki mën nga jàng te doo jëfe Seydi Hadji Malick boole jàng ak jëfe. nit ki mën nga yaru te doo yare Seydi Hadji Malick boole yaru ak yare fa tabarakallahu. Seydi Hadji Malick gis nga mën nga sell te doo sellal Seydi Hadji Malick boole sell ak sellal. nit ki mën ngaa rafet te doo rafetal Seydi Hadji Malick boole rafet ak rafetal. xusuusiyaat yi yàlla da koo jagleel Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu yàlla nañu ko yàlla fayal. fa tabarakallahu mu mel ni Seydi Hadji Malick nag téeréem boobu nga xam ne mooy xilaasu zahab fi siirati xayril arab. yéen waa daara ji fa tabarakallahu ak ñi ci biti daara ji di ma déglu ñi koy jàng ak ñi koy déglu. Seydi Hadji Malick génne na ci fukki kiiraaya ak ñaar mu ngi ñëw nag ci fukki géej yi nga xam ne leeruk Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee ci fukki kiiraay yooyu ak ñaar ba jot ay diplômam ba atme jot diplômam yu rëy ya yàlla ne ko des na am na fukki géej ak ñaar yoo xam ne yow leer gi war nga koo xuus. Seydi Hadji Malick ne la fukki géej la de fukki géej la maana falama tamma tarkibu nuurihi sallallahu alayhi wa sallam tabaqan an tabaqin amara allahu nuura bi sayri fi ashirati abhurin. ba mu génnee ca fukki kiiraay yooyu ak ñaar kiiraay ak kiiraay ba fukk ya mat yàlla dana ko nag am na fukki géej yoo xam ne war nga koo xuus. fukki géej yooyu nag bu ko xuusee ba mu jeex ci la war a doonee ki mu doon waaye ci la wala rawe ku mu raw. ñi mu raw ñëpp ci fukki géej yooyu la leen rawee. Seexul Hadji Malick radiyallahu anhu dinu ko tënkal ci ñaari bayit cey moo bëri xam-xam. fukki géej nga tënk ko ci ñaari bayit cim moo tax fa tabarakallahu yal na yàlla fali Seydi Hadji Malick. nee na waqaatiun abhuran ya an biha sabaqal. nee na jamia min nazratin wal hubbi war ruhami. nee na wa qudratin suma ikramin wa maarifatin shafaatin wa huddan juudin wa min xikami. dégg nga yow mi jàng téere bi bu fekkee ne yaa ngi may déglu ndax da ngay boole teew ak teewlu da ngay teewlu boo bëggee dégg li may wax. dama ne la Seexul Hadji Malick radiyallahu anhu sëriñ bu mag ba nee na waqaatiun abhuran ya an biha sabaqal jamia min nazratin wal hubbi war ruhami. sëriñ bu mag ba nee na wa qudratin suma ikramin wa maarifatin
shafaatin wa hudan juudin wa min xikami. Seydi Haaji Malik radiyallahu anhu nee na leeruk Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na waqaatiun aji xuus la. dégg nga de waqaatiun aji xuus la. yow mi jàng téere bi nag bu ko firee aji dog léeg-léeg nga dégg kuy firi xilaas naan waqaatiun aji dog la bu ko firee aji dog. dëgg la baat bi ci arab dog lay firi waaye danga koy abal firi. waxoon naa la fële ci fiq ba ne la am na baat yoo xam ne danga koy abal firi. xam nga qataa dog lay firi. waqaatiun aji dog la waaye doo ko firee aji dog boo ko defee doo dégg way wi. ndax ndox kenn du ko dog dañ koy xuus wala nga nuuru waaye kenn du ko dog. xanaa leer na. moo tax boo koy firi da nga naan waqaatiun aji xuusu la. waaw ñu bëri bu ñuy firi da ngay dégg ñaa waqaatiun aji dog la ma ne ñu ngay def musiba di ñu ngay wax musiba de. waaw da nga naan waqaatiun aji xuusu la. ab xuran ay géej waaw biha nee na yaa an yedi fukk nee na waqaatiun aji xuus la moom leer ga. ab xuran ay géej yaa an yedi fukk gis nga dafa asaf leer ga. xam nga bu ne waqaatiun aji xuus la yow miy firi yaay indi leer ga. da nga naan waqaatiun aji xuus la moom leer ga. ab xuran ay géej yaa an yedi fukk waaw xam nga yaa diis la. yaa diis la maanaam fi asirati ab xurin. waaw maanaam leer ga xuus na fukki géej. waaw yow yaa koy indi ci boy firi kon yaa diis la moo tax mu ni yey fukk. moo tax da nga naan waqaatiun aji xuus la moom leer ga ab xuran ay géej yaa an yedi fukk. nee na bihaa ci fukki géej yooyu damir bi foofu nga koy delloo ci fukki géej yooyu ngay koy firee. da nga naan bihaa ci fukki géej yooyu mu xuus. da nga naan bihaa ci fukki géej yooyu mu xuus. nee na sabaqa la jiitoo aljami a mboole seen. déggal sëriñ bu mag ba Seydi Haaji Malik nee na leeru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xuus na fukki géej. ba mu xuusee fukki géej ba àggal nag Seyduna Muhammad ku mu raw ci fukki géej yooyu la la rawe ku mu jiitu ca la la jiitoo. waaw moo tax mu ne waqaatiun aji xuus la moom leer ga. ab xuran ay géej yaa an yedi fukk bihaa ci fukki géej yooyu mu xuus. nee na sabaqa la jiitoo aljamia mboole seen. nee na nga nekk Seydi Haaji Maalik fukki géejam mooy yan mu ne la bankal sa baaraam min nazaratin nee na ci laala moom settantal la maanaam géejug settantal leeru Seyduna Muhammad xuus na ko. moo tax kuy settantal moo la dàq settantal. nee na wal xubbi ak géejug cofeel leeru Seyduna Muhammad xuus na ko. moo tax ku bëgg yàlla ku ne yonent bi moo la gën a bëgg yàlla. nee na wa ruxami ak géejug yërmande leeru Seyduna Muhammad xuus na ko. moo tax yàlla yónni ko yërmande ci mboole mbindeef yi te ko am yërmande ku ne moo la ëpp yërmande. nee na wa qudratin ak géeju kartan leeru Seyduna Muhammad xuus na ko. moo tax li ko yàlla defal ci xeeti kartan ci wàllu gune yonent bi rek la ko defal. nee na suma ikraamin nee na suma ikraamin topp géejug taranga. nee na suma ikraamin nee na topp géejug teddanga mooy taranga rek géejug teddanga. nee na suma ikraamin topp suma foo gis topp lay firi. nee na suma ikraamin topp géejug teddanga leeru Seyduna Muhammad xuus na géej googu. moo tax kuy tedd ku ne yonent bi moo la gën a tedd. aji tedd june nag yaa ngi tedd ca teddam ja. nee na wa maarifatin ak géeju xam yàlla leeru Seyduna Muhammad xuus na ko ba jeexal ko. moo tax kuy xam yàlla ku ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a xam yàlla. nee na shafaatin nee na ak géejug rammu leeru Seyduna Muhammad xuus na ko. bam ko xuusee ba àggal moo tax gis nga safaatul kubra ci loxoom lañ ko teg mooy aji rammu ji
mooy ki nga xam ne mooy ràmm way ràmm ñi ëllëg mooy ki nga xam ne mooy ràmm ñi nga xam ne ñooy wéetal yàlla nee na waxudan nee na ak géejug njub nee na leeru sayduna muhammad xuus na ko ba àggal moo tax gis nga mooy gindi way jub ñi waa ak ñi nga xam ne ñoo teemu ci njub danañ ci ñëw moo tax kiy jubal kiy gindee fa tabaarakallaahu mooy yonent bi nee na juudin nee na ak géejug tabe leeru sayduna muhammad xuus na géejug tabe bam ko xuusee ba àggal looloo waral yonent bi kuy tabe ku ne doo dab yonent bi nee na wa min xikami ak géejug xereñ nee na géejug xereñ leeru sayduna muhammad xuus na ko moo tax gis nga képp koo xam ne am nga xam-xamu xikam nee na mënuloo dab yonent bi nee na kuy xereñ ku ne yonent bi moo la gën a xereñ nee na ku am xikam ku ne yonent bi moo la ëpp xam-xam ku am xam-xam ku ne yonent bi moo la ëpp xam-xam doo ko dab looloy fukki géej yi moo tax Seex El Haaji Malik radiyallahu anhu wax ko dalli ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki géej yooyu moom la xuus yow mi nga xam ne nag yaay jàng téere bi di xilaasu zahab su ma la ko doon leeralal fukki géej yooyu nga xam ne leeru sayduna muhammad xuus na ko ba àggal fukki géej yooyu dafa mel ne rek dañ ko wax ne ko bu doon ci xam-xam am na fukki branche yoo xam ne branche bu ne war nga koo jàng ba jeexal ko ba nga xam ne da nga ci xóot àgg ci foo xam ne cib dayo foo xam ne kenn du fa àgg ku dul yow foo xam ne kenn du la féete kaw yaay féete kaw ñëpp waaye nag géej yooyu bu ne ba mu ko xuusee ba àggal benn bu ci ne Seyduna Muhammad jot na fa ab diplôme yow mi jàng téere bi soo bëggee dégg li may wax géej gu njëkk ga mooy géejug setantal dégg nga de wa fi bahri nadrati xassa bi nazratin sabaqa bihal awalina wal axirin leeru Seyduna Muhammad xuus na géejug setantal ba mu ko xuusee ba àggal ban diplôme lañ ko jox diplôme la boo xam ne maanaam ci setantal la jiitoo ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi waaw ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi ñëpp yonent bi moo leen dàq setantal nee na ñaareelu géej ga mooy géeju mahabba mooy géejug cofeel moom la wax fële ne wal xubbi leeru Seyduna Muhammad xuus na ko ba mu ko xuusee ba àggal jox nañ ko diplôme ba mooy lan moo tax mu ne la wa fi bahril mahabbati istafaahu rabbahu ala al anbiyaai wal mursalin leer ga ba mu xuusee géejug cofeel ba àggal jot na diplôme boo xam ne yàlla da ko won ne tànn na ko moom boromam tànn na ko ci mbooleem ñi mu solo ak mbooleem ñi mu yónni 124,313 ña mu yónni yonent bi la ca tànn dégg nga mu nekk seen imam mottali ñi nga xam ne ñoom la ñu soloo dégg nga mu tànnaat leen ci 25 personnes ya mu tànnaat ci 25 personnes yooyu yonent bi moo ci jiitu ñooy 25 personnes yooyu ñu tànnaat ci 5 muy ulul azmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla 5 personnes yooyu mu tànnaat ci kenn muy Seydina Muhammad dégg nga nee na ñeenteelu géej ga mooy bahrul qudrati waaw ñetteel ba waaw ñetteelu géej ga mooy bahru rahmati mooy géejug yërmande baka leeru Seydina Muhammad xuusee ba noppi mu ngi fa jële benn diplôme bu ñuy wax boo xam ne lam fa jële mooy la ca ne mooy saara rahmatan lil alamin mujj naa nekk di yërmande ci mbooleem mbindeef yi la ko yàlla wax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin nee na ñeenteelu géej ga mooy géeju kartan wa fi bahril qudrati iqtadara ala al fadaili nafsaniyati ala wajhi al kamali bi qudrati rabbil alamin géeju kartan ba ko leeru Seyduna Muhammad xuusee ba àggal jot na diplôme boo xam ni mooy yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala da ko kartanal dogal ci moom ay ngëneel yoo xam ne ay ngëneelu boppam ngëneel yoo xam ne muy ngëneelu boppam ci wàllu mat yoo xam ne nii ki ko dogal mooy borom bi subhanahu wa taala moo ko defal yonent bi ni mu nekk jagle ci moom nee na juróomeelu géej ga mooy ban mooy bahrul karamati muy géejug tedd nga leerug Seyduna Muhammad xuus na ko ba àggal ba mu ko xuusee ba àggal jot na benn diplôme ban diplôme la jot moo tax ñu ni wa fi bahril karamati ixtassa bi karamatin la ya'lamu haqa'iquha illa allah ba géeju tedd nga ba ka leeru Seyduna Muhammad xuusee ba àggal
yàlla jagleel na ko ay taraanga fa tabarakallahu ak tedda nga yoo xam ni kenn xamul dayo ba kudul yàlla mi nga xam ne moo ko defal. kenn xamul dëggi taraanga ya, kenn xamul dëggi tedda nga ya, fa tabarakallahu kudul yàlla mi nga xam ne moo ko defal. nee na juróom-benneelu géej ga ba leer ba xuusee juróom-benneelu géej ga nga xam ne mooy géeju maarifa bam ko mooy géeju xam yàlla bam ko xuusee ba àggal am na diplôme bu mu jot. moo tax ñu ne wa fi bahril maarifati faada min al maarifi wal asrari wal lataifi wal anwaari ma la yaqdiru qudratuhu illa allahu alladi xalaqahu. waaw géeju maarifa baka leeru sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam xuusee ba àggal jot na ca ab diplôme boobu mooy ban yàlla bëbbal na ci moom ak xam yàlla ak mbóot ya ak sew-sew ya ak leer ya yëf ya ak yëfaat yi lépp xamal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy loo xam ne yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala moo ko dogal ci yonent bi jox ko ba pare kenn xamul dayo ba kudul yàlla mi nga xam ne moom moo ko bind. kenn xamul yonent bi kudul yàlla mi ko bind. nee na ba mu jógee ci juróom-benneelu géej googu ñëw na ci juróom-ñaareelu géej gi leeru Seydina Muhammad xuus juróom-ñaareelu géej gi muy géeju safaati muy baxru safaati géeju rammu. ba mu ko xuusee ba àggal jot na fa diplôme boo xam ne bu rëy la. moo tax ñu ne wa fi bahri shafaati shara shafian li saairil muwahidin. baxru boobu mu xuus muy baxru shafaati bam ko xuusee ba àggal ci la nekkee nag ci la mujjee nekke rammukat bu mag bi muy rammukat bi nga xam ne mooy rammu mbooleem kuy wéetal yàlla moo lay rammu ëllëg mooy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw ba mu ca jógee fa tabarakallahu ñëw na it ci bahrul hidayati muy juróom-ñetteelu kiiraay bi muy bahrul hidayati muy géejug njub waaw ba mu ko xuusee ba àggal leer ga it jot na fa diplôme. moo tax ñu ne wa fi bahril hidayati saara hadiyan lil hadina wal muhtadin. allahu akbar. ba leer ga xuusee géejug njub lan la fa ban diplôme la fa jëlee diplôme la boo xam ne mooy aji gindi way gindi ku ñi ak ñi temmu ci njub. dégg nga de waaw mooy aji gindi way gindee ku ñi gindeeku moo leen gindi ak ñi nga xam ne dañoo temmu ci njub. dégg nga de ñi gindeeku mooy ñi tegu ci yoonu siratal mustaqim di jéemantu. dégg nga de mooy ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla mastataatum. waaw luñ ci mën rek ñu ngi ragal yàlla. tey ñu nekk ci yoon bi ëllëg mën na noo tarxiis juum. bokkul ak almuhtadin ñi nga xam ne dañoo temu ci njub tegu nañ ca yoon wax xaqa tuqaatihi dëgg ragal. waaw ñu ragal yàlla dëgg ragal tegu ci njub lap ci géejug njub. waaw temu ci géejug njub. sañotu ñoo wax lu jubati sañotu ñoo def lu jubati. waaw ñooñu ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen di gindi. waaw boo boolee ñëpp rek yonent bi moo leen di gindi. ñëpp yonent bi moo leen di gindi. ca yonent ya ci awliya yi ñoom ñëpp yonent bi moo leen di gindi waaye bu dee ci awliya yi tamit yonent bi ñi moo leen di gindi waaye am nañ njiit seen njiit mooy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala nos ak buum nag ci ki nga xam ne moo leen di gindi boole leen rek di leen gindi di leen teg ci yoon tënk leen waxuma la gindi waaye tënk leen ci njub. waaw nee na bi nga xam ne mooy juróom-ñetteel ba mooy juróom-ñeenteel ba mooy géejug saxaawati mooy baxru saxaawati mooy géejug tabe. man nga ne tab rek wala tabe bu la ci neex benn la. leeru Seyduna Muhammad xuus na ko ba mu ko xuusee ba àggal ban diplôme la fa jëlee ñu ne wa fi bahri shaqawati taxalla bi xilyatil juudi wa shaqaa'i
fa kaana min juudihi sallallahu alayhi wa sallam wujudi saa'iril maxluqaati ba leer ga xuusee géejug tabe ba jeexal jot na takkaayu maanaam diplôme boo xam ne ak tabe la goo xam ne ak tabe fa tabarakallahu ak yéwén goo xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj na nekk tabam nga di gën a tabe mbooleem ci mbindeefi yàlla yi mbooleem mbindeefu yàlla yi moo ci gën a tabe ñi boo tànnoon ñi gën a tabe it ci mbooleem mbindeefu yàlla yi fa tabarakallahu ñoom ñëpp nga boole seenug tabe du ñu jot yonent bi fukkeelu géej ga mooy bahrul xikmati leeru Seyduna Muhammad xuus na ko ba mu ko xuusee ba àggal jot na fa diplôme waaw wa fi bahril xikmati naa la xukuman lam yasumi raihatuha sairil maxluqaati ba mu ko xuusee ba àggal jot na fa xikma boo xam ne xam-xam boo xam ne nee na du foon xetam nga mboolem mindee fi du ñu foon xetu xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la imaamu Busiri waxoon ca burdu ba dégg nga de waaw nee na duñ ko foon xetu xam-xamu yonent bi nee na déedéet wala bu doon géej la ab toq rek moom la yàlla jox borom xam-xam yi ñuy nap na bi ba toq waaw ñi nap na bi ñu leen di yéem ci xam-xam toq la ñu am ci xam-xam ci géeju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga kon fukki géej yaa ngi noonu moo tax Seydi Haaji Malik ne la waqaatiun aji xuus la moom leeruk Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abxuran ay géej nee na yaa an yadi fukku nee na bihaa ci fukki géej yooyu mu xuus nee na sabaqa la jiitoo aljami a mboole seen ku mu mën a doon kumu waaw ak fumu rek fala la yonent bi rawe nag nee na min nazaratin ci laala moom tedda nga la ci astaghfirullah min nazaratin ci laala moom settantal la nee na ci géejug settantal nee na xuus na ko wal xubbi ak cofeel war ruxumi nee na ci yëpp waaw wal xubbi ak cofeel war ruxumi ak yërmande wal qudratin nee na ak kartan suma ikramin toppa tedda nga wa maarifatin ak xam yàlla nee na shafaatin nee na ak ramu wa hudan ak njub juudin nee na ak tabe wa min xikami ak géeju xarañ bu la neexee nga xam ni boo koy firi pour gën koo mën a dégg da nga naa min nazaratin nee na tukkee ci géejug settantal leeru Muhammad xuus na ko wal xubbi ak géejug cofeel wa ruxumi ak géejug yërmande wa qudratin ak géejug kartan suma ikramin topp géejug teddanga wa maarifatin ak géejug xam yàlla shafaatin ak géejug ramm wa hudan ak géejug njub juudin ak géejug tabe wa min xakami ak géejug xereñ loola ci neex firéel kon yéen mbokk yi ni déglu doon noon topp ci xilaas bi fa tabarakallahu na ngeen teg foofu baaraam fa tabarakallahu lépp loo xam ne wax nañ ko ci mu jub wala ñu ko ci rafetlu nan ko sante borom bi subhanahu wa taala mbaa xam la rek waaye lépp loo xam ne juum nañ ko ci wala ñu dugal ko ci te bokk ci na ngeen ma ko jéggal te it ñu ngi koy jéggalu yàlla di ñaan borom bi subhanahu wa taala boole ñu jéggal lépp loo xam ne amee nañ ko ci aw yiw yàlla noonu ko yàlla boole ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam luñ ci jàng mu néew yàlla na ko yàlla barkeel fa tabarakallahu yàlla na nu yàlla fayal Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu yokko leeram taasuñu ci barke njabootam bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh